ak le directeur régional de la santé ñom ñu jëma xol leneen luñ ci bëgg wax rek inshallah dinañ ko wax ya amna ay cds yu fi nek ñu jël ben membre cds mu wax ci touru cds yi nga xamné ñom tay lañ koy defal parce que ñom ño gëna son ñu xol aussi ñi nga xamné bénéficiaire muy peut-être personnel qualifié wala ñi nek ci commune communautaire bi may asa yi kenn ci ñom aussi wax légui après ministre bi ak directeur de régional de la santé ñom ñu wax donc ñom aussi am nañ yenen yitté ñu jéma jël symboliquement même boudé une dizaine de contrats après ñu dess ñi nak après ñu jéma xol ñu koy défé assalamu alaykum waxé ñu ngi nuyu ku ci nek ci touram ak santam di rafetlu sen présence fi ci Gengenew ci district bi ngeen ñew fi mais ñu ngi commencer nak par nuyu le médecin chef de région madame Barry fi nga xamné il a fait le déplacement jogé Kaolack ñew ba fi pour waxtaan ak ñun féké ci li nga xamné mom lañu def madame la directrice ma ngi lay nuyu ma ngi lay tatagal vraiment di rafetlu sa liguey ci région bi di ko rafetlu aussi Sénégal bu ñu xamanté yag na depuis Kaolack depuis Ndofane di Maïs voilà ngay liguey bu rafet ba légui ya nga ñew ci région bi aussi vraiment ñun joy ñu sante fi mais nak dina la yobante nuyu aussi ci sama collègue madame le ministre de la santé Marie Khemes Ndiaye mi nga xamné mo yombal li ñu fi dajalé moy dañu am programme bo xamné ministère de la jeunesse mom moko xex ak le ministère de la santé limu amé ay programme xey ndaw ci secteur environnement am ko ci secteur propriété am ko ci secteur collectivité territoriale nonu la amé programme bo xamné ministère de la jeunesse moko xex ak ministère de la santé ci walu jappalé ndaw yi nga xamné ñoo yëngu ci santé parce que c'est important ñu préciser pour ñu comprendre buñu défé lolu nak ñu am quota buñu am ci xey ndaw yi si la ko waxtane ak mom mané ko madame le ministre il faut que nga jappalé population Gengenew la population la bo xamné ay jambar lañu partout fuma dem damay gis CRS yi dafa am luñu joy ñaari joy nak lañu joy bu ñëk bi moy dañ doon joy né ñom personnel qualifié yi nga xamné mom lañu am ñaaré dañuy nek ay communautaire lég lég fi Gengenew peut-être fait partie des rares départements yo xamné ay ICP ak ay sage-femme d'état ba légui ñu ngi continuer di nek ay communautaire lolu madame le ministre comprendre ko né lolu vraiment du yoon nañu def ben programme de recrutement ba nga xamné ben ICP wala ben sage-femme dotul nekati communautaire si lañu jëlé décision na ñom ñëpp dinañ leen defal ay contrat ministère lolu décision la bo xamné madame le ministre moko jël donc ma ngi lay yobante nuyo ci mom ak ngërmandé né ko sant nañu ci lolu gëreem nañu ci lolu comme niko médecin chef waxé aussi amul politique parce que ICP mom ñëpp xam nañ né amna ci dëkk bu nekk ICP yi nekk communautaire aussi xam nañ seen bop xam nga yaakar na ku dem Barakhoun ICP bu ngi fay fekk communautaire la ku dem yeneen dëkk yu melni ay Wardjaxal bon duma ci sori médecin chef mom gëna xam ñoo ay communautaire lañ donc ministère jël na dogal pour ñom ñëpp à l'unanimité ñu def leen ay contrat waxtaan nañu ci ñom seen cas ni médecin chef déplacé wo tay directrice régionale peut-être DRS bi nek ministère de la santé mënul def déplacement bob donc ñom dinañ leen ko Dakar pour ñu dem fofu signer sen contrat lolu mo nek la première décision bu ñu jël bako ci santé diko ci gërëm bu lolu wéso mo nek ko suñu population dañu am ñaari problème ñu am problème bu ñëk biñu am moy suñu ay communautaire salaire biñu leen di fay dafa neew ñun ñep xamanté nañu naka lañ démé parfois dañuy jaay ba RD ñu sédo fi lu nek amna fi médecin chef amna fi ñuy am 30,000 légui sax ño xamone amna ño xamne dañuy sédo werdé ñu am 5,000 wala 3,000 wala 7,500 légui tamit ñu fëgg caisse bi ñu né tay mom ren dara amul té pourtant dañuy jëgé dëkk ba dëkk di ñëw di féké affaire di liggéey di jappalé askan bi mo né ko loolu nak vraiment bëggu na ñu liggéey ci pour ñu dimbalé ñooñu pour ñooñu mën ci gis seen bop benen bi tamit moy CDS yi nga xamne ñom ño leen di fay choono la ci CDS ndax CDS bu liggéey ba wër jot nga wara jël xaaliss bi war ko investirat ci ay garab war ko investirat du ñak sax ci ay réfection wala ay infrastructure yo wara mettre en place mais nga jël ko fay ko salaire lolou aussi day nek jafé jafé ñu waxako mu ne donc li day melni da ngay def ben action bo xamné ñaar ñëpp ñoo ci bénéficier wu moy dañu jël dogal jappalé ñi nga xamné ñom nek ci communautaire yi ñu duggal leen ci programme bi légui nak de 25,000 wala de 5,000 wala de 30,000 ñu wara dem ba signer convention sans que médecin bi ngi wax né mo convention bi ñi am ak yeen ministère de la santé ngeen signer ko ak mom ça sera voilà convention bi ngeen signer tay contrat bi ngeen signer ku ci nekk dina am salaire 100,000 francs
bo xamné désormais mom ngeen am ministère de la santé mo len koy verser chaque année fi ba pa programme bi di jeex lolou communautaire yi la bokul ak ICP yi nga xamné ñom contrat ministère la ñam donc ki nekkon ASC wala nga nek aide-soignante wala nga nekkon kuy jaay ticket so don am 25 000 wala 10 000 té du leer leg leg tay am ngeen contrat bo xamné wër bu jot da ngeen am 100 000 francs lolou nekk lu am solo lo xamné il faut que ma gërem fi madame la ministre de la santé mais gërem ci aussi médecin chef mais aussi gërem ci le chef médecin chef district légui nak bu ñu ñëwé ci dëkk yi dafa am lu nga fekk c'est important ñu préciser lool fekk nañ fa malheureusement ay mag ño xamné yag nañ ci caisse bi waye malheureusement dañu dépassé 40 ans lool nak il faut ngeen comprendre ko parce que nak ñun tamit comme que jeunesse lañuy défalé dañu bëgg dem dimbal walé jeunesse peut-être ñom amuñu chance ñi am chance moy ñi mot xalé motax amna ñu sélectionné won mais par la suite dañ leen mujjé guéné parce que malheureusement dañu dépassé 40 ans lolu tamit il faut ñu xam ko amna ñu leen gëna mérité du ñak ñu waron jël def nañ ay 20 ans 15 ans 30 ans mais mënu ñu leen jël tay yaakaar na dinañ gëna nokki ndax wër su déwé nga amone 5 agents yu doon fay tay nga am ben agent wala ñaar ñom tamit war nañ gorgorlu wa ñi nga xamné jëluñ leen ñom tam nañ gorgorlu au lieu ñu bayyi 20 000 ak 5 000 ak 3 000 ak 2500 comme nga amna ñu leg critère yu gëna mëna permettre ñu mëna yok sen salaire nañu jëm xol ña dess te jëlaguñ leen ñu mëna xol nak lañu leen yoxé ba yalla duñu mayat chance ci waxtaan benen ak ministre de la santé mo mu ñu mayat su ko défé ñu mëna yokkat kay ni la affaire bi démé ma ngi sant nak ministère de la santé mi nga xamné mo ñu yombal lool c'est vrai que liguey bi ma ngi mom ñoko sékkon mais bu mu ñëwé ba ci kaw nak yombal nañu ko sank médecin chef mu ñu togn nan li war nañ ko def mais nak médecin tam lég lég fu ñu dëkk aussi ñu xaw ko fossel touti waaw c'est vrai que mënon na yegg ñoro mënon na yegg kawlak mais leg leg ah ñun tamit suñu wa dekk ñu xaw leena beral loxo touti naam ne senegal yépp lañ ci nekkal mais yokku dara sa dekk tam du yaq dara lolu aussi il faut ngeen xam ko ñaarel bi moy ñu xam ne tamit affaire bi amul politique amul dara ndax su fekkone politique li ñuy jël xam nañ naka lañuy convoquer mais yaakaar na liguey bi ñun ñoko sékkon ak médecin chef lu ci bari 99% des cas c'est des gens yu nekkone fofu ba paré doon liguey ñom lañu jël lolu aussi c'est un élément important donc lolu mo nekkone li nga xamné mom la bëggone def en guise d'introduction pour que ñu cadrer le projet ñu xam ko contrat bi contrat la bo xamné yeen ko xex ak ministère de la santé jour paiement di ñew DRH mom mo leen di fay directement ci compte DRH lolu aussi c'est important ñu mën ko xam ñepp yek ko ñi ci dess seen contrat mënu ñu ko signer fi Dakar lañ koy signer DRH néna ma da yu yembe rek dina len wo ngeen signé sen contrat donc lolou la bëggone wax en guise d'introduction légui maintenant voilà dinañu jox voilà très bien jamais ci tek MCR Adam Barry MCD Ablaye Dia ak yenen kilifa yi nek salle bi yeb goor jigen xalé yi jigen ak xalé ndaw yi nek fi yeb au nom de tous les CDS comme nim ko waxé ñun ñu ngi rafetlu bu baax di am fi tay te lima jëk ko commencé moy on peut confirmer exactement que li du politique mom parce que Pam Malick nim tan ni xamu ci kenn dans ce presque certain da MCD wala ICP ñom ñoy tan nit ñi jox leen ñom buñ bëggon def politique ñom dañuy tan sen liste ñow jox leen jël ki lañ jël te kenn mënu ci dara donc se confirme dès le départ que li bokku ak politique dara ah ñom nak gouvernement moy agir pour mener trouver ay emploi aux jeunes il y a des jeunes diplômés qui sont là di ray sen bop ci all bi ñun enseignants lañ mais ñun la yalla denk ñu nekk di administration fini yoré CDS bu gengenew mais buñ fi dugusé man la première impression moy moi bi may ñëk fay j'avais des larmes aux yeux am ñu xat biñu dug ma len fay mënu mëna ñu xol te ñooñu di matin au soir ils sont là di ray sen bop ci maladie donc li bolen ko defé vraiment waxuma sax doomu arme ngeen ko defal mais yalla ci bopam mo len fay je vous jure parce que lolu yalla ngeen ko defal xolou suba ba ngone comme niko Pam Mal waxé lé nga dem ba wéru dé 7000 8000 15000 25000 ad dëkk fi mu toll kon yow bo ñëwé nga yëkëti ko yobul len salaire ba 100000 francs lolu yalla nga ko defal a Pam Malick yow fi nga dëkk li dañ koy rafetlu ndam la nak aussi su la de manière équitable la ko sédélé ci réew mi mais su féké da nga déssoir fi nga dëkk nak aussi kèn dula ko xassé ndam dëgg la ci yow
parce que buñ la tanné ci doomu gëngëna yépp ak doomu gëngëna yépp parce que fi yalla dafa ñu teranga département gëngëna fo dem Sénégal fekk fa doomu gëngëna bo xamné mu ko taxaw taxaway bu rafet kon bo yalla tanné def le ministre nga deux soir xalé yi nga xamné amuñ loolu ay problème liggéey rek lañ am nga deux soir soulager ñu à ce point là nous remercions au nom de toute la population infiniment ñu da gëreum lañ en tant que CDS parce que ñun on a toujours du souci pour payer les salaires toujours parce que fi gëngëna wala ticket yi ay 1000 1500 1000 francs lolou nga bëgg ko dajal bëgg ci fay ay presque ay 47 personnes wala ay 50 personnes mais lolou dafa metti donc bo ñëw nga soulager ñu à ce point là je crois que vraiment ñun am nañ reconnaissance vis-à-vis de cette initiative là je remercie MCD nak parce que mom bi fi ñëw ba légui amul bëss bo xamné tok na di wopa Malick mi soir mu jor ko soir mu ñak jot mais li mom yag nako dox mom yag nako dox bu baax sax diko dox sax kon yo tamit remercie aussi sa kilifa bi madame bari nga xamné lo xëc fu le momit xëc na fa ci benen côté ba ba lepp soti yalla yalla defal len jamm li ci dess nak moy ñi nga wax 40 ans 50 ans mais ñu dimbal nga ñu batay su fekké né projet bi mu leen jël nga libérer par exemple bu amone 20 emplois nga libérer 10 wala nga libérer 15 mais xaal ko fay dess duñ ko tej ñom dañ leen baye xel bañ jégué seen xalé yi seen rak yi nga xamné jël nañ ñu am 100000 francs mais buñ mënu ci fay buñ leen mëna fay 100 dañ leen fay 100 comme ñom buñ mënta fay 100 ñu jégué 100000 inshallah lool mom on vous garantit que comme dans les postes de santé comme dans les centres de santé on fera tout que pour tous les salaires soient améliorés au niveau des centres de santé et des postes de santé li dal lu gatt lu né la ci bëggono wax xamné li mom ñu koy rafétlu bu baax population bi apprécier nañ ko lu baax nga def ci département bi yalla na yalla fay la je vous remercie da nga doon xol ñi fay liggéey bu nekké 5 bu len dajalé sen salaire du mot sax presque 150000 kon ñoo li ñi fayé ko bari wul kon tay li ministre bi def bu ko def kon dañ koy sante bu baax diko gëreum di wax nak né vraiment li mom dañ ci bayyi xel bu baax té ñafa dess aussi jëluñ len buñu démé dañ amé yoré vraiment sen condition de travail ak sen condition ak sen payeur bu nga xamanté ñom aussi dañ ci gis sen bop len aussi su ñëwé ni fexé aussi ñu jëlale ñi nga xamné ñom ñoo def mënu ma wax aussi li romb li doyen wax parce que limu fi wax aussi bari na liñu def luddul sante bu baax gëreum ye ñi nga xamné yena porter projet bi bu mu antu ñu leen di sante bu baax di leen di féliciter donc di leen di ñaanal suñu borom mom mo mëna fay yena ñala fay jeer ngeen jëf merci ñi may tambi parce que ñu ngi leen fay wala fay bu la fay na wala fay bu su ko ñepp kenn parce que leen ma ko sama parce que leen tay réalité ñu ci ñu bu baax fi man la ñi may gëreum du bokkal ak ci def bi di ko ak ñu baaxa baaxa baax nga xamni li ngeen def ni pour mu ne pour lu parce que daal ñu ñoo xamné ñu ci kay la ci def actuellement dafa na gëné ñu ci apporté mu lidé ñu ñëpp la ma ñëw ñaan ñu do bokk na ñaan bokk ci politique dama yakkal na da bokk na ñaan bokk na xalé kon nak ñu ci ñoom li ñuy jël bu ñu ci daal bu ñu ñaawu ta ay gon gon lu xamné li ñu jox ni am nañu ko bëgg ñu bari am nañu ko kon dara way ñu wuslo ci dékk bi té ñu wuslo ci ministre bi ñu gëram en tant du am ak li nga xamné mom lay def ci acteur yi mëna nek dans de très bonne position de travail surtout que ñu né ni ñu mé ko lay dem ci def très doyé mais buñ ko waxa bi ko xut ñu déployé ben nga xam parce que le monde est petit ci ñu lay tok di def ni ñu ci dem ak yoon lool dal la ci tant jëlé ci gëreu ah di dal ci wax ci ñu ci dégg yi ñu ñu defal lu réel lañ ko ko tamal te ci ko ko waxal parce que ñu def lu baax dañ koy wax bayu ñu dem ñu ko defal ñu ñep ay nawle la dañu bokk liggéey bi diko liggéey kenn ci nek ñu fecce ak la nga wara nek la ko def tek ko ci fulla tek ko ci rasté li nak mo dara merci politicien te dañu djublu ci jëm ci campagne lu melni bu ko nit defalé naka xam lu ñu defal ta nga gën ko jappalé ci limi def ndax ñu gën ñu Yeah, hey, come on, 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 come
parce que mënu ñu wax né ci santé ministre monsieur le ministre jël na fi ay nit tek leen fi